بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokki ëtt bi di As-Samadiyya maa ngi leen di ziyaare te ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla sàmm ko te dolli ko kàttan ba li mu naa la Sëriñ Tuubaa mu yeggale ko jàmm di jiital ziyaar bi nag ci waa ëtt bi di jiital sëñ Abdou Samad Soxay bi ak mbooleem mbokkitaay bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ëtt bi ginnaaw loolu nag xam naa li ngeen sàkkoon ci man rek muy waxtaane kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba liggéeyam bi te jébbaloon ko seen bopp ngeen tànni ku mel ni Cheikh Adama Gueye jox ma ko ngir ma waxtaane ko te xam naa sabab yi tax ngeen tànn ko bokk na ci li ma bokk ci ak njabootam ngeen foog ne dinaa ci xam lu ma ci waxtaan sabab yooyu tax ngeen defee nag maa ngi ñaan yàlla jàpp ndañu ci ba ñu yegg ci foo xam ne dina jariñ ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji mën a xam ci moom dara mu jariñ leen képp koo xam ne da ngay gëstooti ci moom nga mën cee jariñu ginnaaw loolu nag waxtaan wi incha allah dañ ko fas yéene xaaj ci ay tomb te tomb bu njëkk bi dañ ciy tënk nachatuhu maanaam fi mu sosoo te bu boobaa danga ci gis lan mooy cosaanam muy asluhu wilaadatuhu maanaam fan la juddoo ak ñun ñoo ko meññi dañ ci gisaat beneen tomb mi tarbiyatuhu te buñ ko waxee taallumuhu da ciy dugg maanaam ni mu jànge fan la jànge ak ñun ñoo ko jàngal beneen tomb bi tamit day dugg ci mu bàyyaatuhu maanaam naka la jaayante ak Serigne Touba ak lan moo ko poussé pour mu jaayante ak Serigne Touba da nga ko koy gis ak naka la àndoon ak Serigne Touba da nga ca gis tamit xidma bi mu doon def naka la ko doon defee tomb bu mujj bi muy lenn ci ay meloom ak ay karamaatam ñu indi ci lenn rek tëje ko wafaatuhu maanaam ni mu génnee àdduna d'origine am bu ñu nasatoo li ñuy njëkk a xam mooy d'origine am moom lan la ak fan la jóge bu ñu xool cosaanam fuutaanke la mi ngi jóge ci gox bu ñuy wax alwaar ay maamam foofu la ñu jóge woon ndax bu ñu xoolee révolution Torodo ci Fuuta te 241 ans njëkk Thierno Souleymane Baal révolution Torodo moom moo amoon ginnaaw bi jamono doxee nag Fuuta ceddo gi dafa mettiwaat trop loolu mooy sabab ñu bari ci ñu nekkoon Fuuta doon dund diina gàddaaye Fuuta ñi dem Jolof ñi dem Kajoor ñi dem Saalum ñi ñëw ba Bawol ci noonu nag ci la boori 1760 ci 1760 yi ci 17e siècle bi ci la ay maamam jóge Fuuta ñëw fu ñuy wax Mbaabu te am na benn maamam bu ñuy wax Demba Awa moom moo jógoon Fuuta ñëw Mbaabu sanc fa Mbaabu nag benn dëkk la boo xamante ni mi ngi nekk ci penku Mbàkke Kajoor juróom-ñaari kilomètre ak Mbàkke Kajoor foofu lañu sancoon maamam yooyu tamit bi ñu fa sancee amoon na nekkoon seen métier maanaam li ñu doon liggéey mooy diggante bay ak jàngale alquran daara la woon bi ñëw dana sampoon foofu ay daara ci maamam boobu moo jur ku ñuy wax Serigne Magueye maamam boobu moo jur ku ñuy wax Serigne Magueye jur ku ñuy wax Serigne Malick Serigne Magueye moomu moom mooy jur Cheikh Adama Serigne Malick jur Cheikh Mababou Gueye Serigne Magueye
mi nga xam ne doomu Demba Awa la moom bi waajuram làqoo dafa sampoon continuer daara ji di jàngale moom Sëriñ Malick ci la Cheikh Adama juddu di doomu Sëriñ Maguette yaayam tudd Soxna Absatu Dieng Cheikh Adama nag bi muy ganee àdduna mi ngi tolloog 1844 ci jamono jooju la gane àdduna kenek àdduna am 1844 lay tollool mu yaroo ci keppaaru waajuram di Sëriñ Maguette Jama Sëriñ Maguette Fa Jama ak Soxna Xafsatu Dieng mi nga xam ne mooy yaayam ba bam toll ci juróom-ñaari at mata dal jàng kon Sëriñ Maguette moom di bàyyi moo ko dalal jàng ca Mbaabuj ndax moom ab sëñ daara la woon moo ko jàngal alquran ci moom la jàng alquran ba mu mokkal alquran bi mu mokkalee alquran nag am na lu xewoon jamono yooyu mooy ko mokkal alquran da ngay génn laxas jàngi waaye njëkk muy génn di laxas jàngi jot naa tàmbali njàngum xam-xamam muy alfiq al islami ak al-lugha al-arabiyya ak mboolem mi nga xam ne moo aju ci wàllu al-ulum al-islamiyya ci mu ko tàmbalee ci waajuram yooyu waaye dafa bokkoon ci aaday mag ñi laxas dem jàngi ci noonu nag bi mu tàmbalee yeew mu laxas dem ñu wax ngiig faal ci ngiig faal googu sax nag fa la xamanteeg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waaw ci ngiig faal googu sax ci la xamante ak Cheikh Khadim radiyallahu anhu ndax sëñ ngiig faal dafa bokkoon ci wóllëre Maam Mor Anta Sali Sëriñ Tuubaa Maam Mor Anta Sali daan ko yabal foofu noonu ngiig faal ci ñuy jëflante ci wàllu xam-xam ci ay wàllu téere foofu la Cheikh Adama njëkk a gisee Sëriñ Tuubaa bi mu ko gisee am na lu ko yéem ci sëriñ bi muy jikko ji sëriñ bi ci yiw gi ak dal gi ak xam-xam bu rafet bi melaw sëriñ bi sax ci wàllu jikko yar looloo tax mu gàddaay ngiig faal ñëw Mbàkke Kajoor ci daara Maam Mor Anta Sali ñëwee Mbàkke Kajoor tamit xemmem sëñ bi ni mu yaroon jikko ju baax ji mu amee ni ko jàngale mu ne naa dem kii fa mu dëkk ma jàngi fa ci noonu ci la laxas ñëw Mbàkke Kajoor ci daara Maam Mor Anta Sali ngir yokk aliwoom ndaxte daara ja jamonoy jooju mënoon na wax ne moo nekkoon kaabatan di tulaabil ilmi maanaam jubluwaayu sàkkukatu xam-xam yëpp ñu fa ñëwet continuer na njàngam ci wàllu diine waaye loolu lépp yàlla xiir ko ci sëriñ bi rek mu di ko woowee sama doomi sëriñ te booba Sëriñ Tuubaa ci Zahir ndaw la ci ëtt Maam Mor Anta Sali buy sàkku xam-xam waaye nag mu nekk ca ku gën a ràññeeku ci ndaw ñi ci wàllu ak fahmam gi mu amee ci ak njàngam ak xam-xam bu rafet bu mu amee buy jàngalaat ñi nga xamante ni moom moo leen sutoon ëllëg ci daara ji ci loolu sax la ko yàlla defale mu yàlla xiir ko ci mu wëllërante ak Serigne Touba ñoom ñaar ñëpp te boobu Maam Mor Anta Sali mi ngi dund mba daana def sax su daara ji bëree ba mu masaana dellu mbaabu këram ci ay njabootam ak ay mbokkam
Sëriñ Tuubaa daana ko fekk mbaabu loolu tax Sëriñ Tuubaa wax na ne Maam Mor Anta Sali mas na koo yónni Ndar ba mu ñëwee mbaabu Seex Adama la jël ànd ak moom ngir mu gunge ko ca yónneen boobu kon alaaqa bi mu amoon ak Sëriñ Tuubaa yàgg na xemmem gi mu xemmem Sëriñ Tuubaa yàgg na te boobu sëriñ bi wooteegul mission bi nga xam ne moom mooy al muridiyya waaw ci noonu ci sax gi mu sax ca daal di jàng ak settantal gi muy settantal melu sëriñ bi ñu ci ak sàmmoom ci wàllu xam-xam ak farloo ci wàllu jikkoom yàlla xiir ko ci kóllëranteeg sëriñ bi ba tax mu sasoo yenn yi nga xam ne daanañ ko sas ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara yi ci wàllu liggéey ci ay sas mu ko daan defal sëriñ bi wax nañ ne bu masaana dem ca tool ya ñuy sas noonu ñuy def di topbil ñi nga xam ne ñoo doon jàng ci daara yi ay sas bokkoon na ci li mu daan defal sëriñ bi daan ko bayal aw sasam te boobu sëriñ bi wooteegut woote bi ci noonu la sax nag ci ronu Maam Mor Anta Sali waaye nag yàlla xiir ko mu taxaw sëriñ bi ba ni nga xamante ni noonu la fi Maam Mor Anta Sali jógee bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyeekoo ñibbiwul mbaabu sëriñ bi dafa wóotu Maam Mor ci liggéey bi muy ci njàng mi ak njàngale mi mu des fa tamit ànd ak sëriñ bi di taaraan ci wàllu xam-xamam ak ni sëriñ bi amoon yarub tasawuf bi nga xam ne daana ko yare nit ñi ak di ci teqantal ñi nga xam ne moom moo leen gën a xam yoon wi nga xam ne moom mooy yoonu tasawuf donte booba wooteegul ne moom mooy sëriñu kenn waaye moom daana sàkku ci sëñ bi mu koy teqantal ku sóobu yoonu tasawuf naka lay def ak fan lay jaar yooyu yëpp sëñ bi daana ko ci wan yoonu gaañu baax ñi muy tarixul xawm ak naka lay def ba yegg fa gaañu baax ñi yegg te boobu lii sëriñ bi di woote di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax rabbi asxaabaka bil himma boobu yonent bi Cheikh Xadim radiallahu anhu fese lagu ko waaye moom mi ngi taxoog moom kon ci lii da nga ciy dégg ne moom kon ànd nag sëñ bi ci maraaxil yu bari ndax Cheikh Xadim radiallahu anhu da nga gis wooteem bi dafa jaar ci ay maraaxil ndax da nga gis ne sëñ bi fi mu nekkee marxala taalimiya rek nga xam ne foofu Cheikh Xadim muallim la woon maanaam cheikhum taalim la woon nga xam ne da daan jàngale rek boobu da nga gis ne Cheikh Adama Gueye mi ngi ànd ak moom mu ñëw ci marxala tarbiya te mooy taskiyat nafs foofu da nga gis ne marxala boobu Cheikh Adama Gueye mi ngi ànd ak moom ndax bi fi Maam Mor Anta Sali jógee sëriñ bi ci wàllu tarbiya muy taskiyat nafs ci la gënoon a donte mi ngi doon jàngale ci la gënoon a jox yitteem donte boobu fesalagut yoon wooteem boobu waaye loolu lépp Cheikh Adama Gueye mi ngi ko ànd ak moom mu ñëw nag ba ci marxala tarqiya nga xam ne foofu moom jaayante moom moo fi des nga gis ne ñetti maraaxil yooyu yëpp nga gis ne sëriñ bi wooteem bi jaar na fa Cheikh Adama Gueye daf ko ànd ak moom li tax nag mu man ko ànd ak moom danañ ko wax ne am na ay asbaab ndax am na al alaqa géografia boo xamante ni moom moo leen boole maanaam relation ci bii mooy environnement bi ñuy dund seen dëkk yi dend loolu sens boobu tax na mu mën a jege sëriñ bi ci maraaxil yooyu beneen bet mawadda gi nga xamante ni doxoon na ci diggante ak sëriñ bi te sëriñ bi wooteegul loolu it jàpp ndal na ko ba mu mën a ànd ak sëriñ bi ci maraaxil yooyu yëpp mu des nag bi nga xamante ni sëriñ bi
am na ndigal ci mu fésal wootem bi nga xam ne nekkul loo xam ne daf koy def ngir xettali nit ñi rek te tawaan maanaam loo xam ne volontairement la koy def déedéet daana ko def loo xam ne tawaan la maanaam da ko doon def volontairement ngir xamal fere yi masaalik yi maanaam turuq yi nga xam ne ahlu tasawuf daan fi jaar ngir mën a def taxliya ak taxliya maanaam mën a seetal seen bopp ci wàllu jikko yi nga xam ne mën naa suuxal nit lu mel ni rëy diis gis sa bopp yu mel noonu ak ci taxliya maanaam jox nit ñi ay jikko yoo xamante ni dootuñu gis seen bopp suñu borom la ñuy gis yooyu yëpp sëñ bi mu ko daana ko def te booba maanaam tawaan la ko daan def nii waaye nag bi nga xamee ne rabbi asaabaka bil himma risaala boobu ñëw na ci moom léegi nekkatul tawaan kërhan la kurhan la maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko digal te digal li daf ko war a jëfe ba tax mu jaraloon ko lépp boobu nag mooy marxala bi nga xamante ni ci la jaayante ak moom jaayante gi nag buñ ci duggee danañ gis ne lan moo tax mu jaayante ak moom am na ay sabab naka la jaayante ak moom bi mu jaayante ak moom tamit ndax dëggal na la mu jaayante ak moom wala déet yooyu yëpp buñ ci duggee danañ gis ne mu jaayante ak moom bi sëriñ bi wooteem boobu nag xëy woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon nekkoon ci daara ji yëpp xamal ne leen léegi képp koo xamante ni jàng rek moo la fi indi woon mën ngaa dem fu la soob nga sàkkoo ko fa waaye nag képp koo xamante ni li ma bëgg moom nga bëgg yegg ci yàlla da ngay ñëw nga dox suñu doxin ci noonu nag ci la woote ñu koy defee mooy mu bàyyi ci la mu bàyyi am waaye njuumte day am ci léeg-léeg nit ñi di wax ne diw wala diw moom moo wane nit ñuy toppee Sëriñ Tuubaa loolu njuumte mënu ko weesu ndax ku xam Sëriñ Tuubaa ak xam-xamam ak fullaam ak xareñam jomm naa sos loo xamante ni du ko mën a jàngal nit ñi nit keneen mooy jóge fale jàngal ko nit ñi loolu waxin wi njuumte mën na ci am moo tax képp koo xam ne bi nga ñëwee jaayanteeg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa moo la wax ni ñuy jaayanteeg moom kon ak taalibe bu ñuy wax ak taalibe du war ñu di wax ne diw moo jàngal ak taalibe wala diw loolu njuumte la mustaxil Sëriñ Tuubaa teg aw yoon ba pare mënu koo xamle ba keneen di ko xamle loolu day dàqoonteeg xarañte ak jagle gi nga xam ne yàlla jagleel na ko Sëriñ Tuubaa ba tax na bi mu ñëwee ne dafay jaayanteeg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ne ko ay léegi nii la ñuy jaayanteeg man boo demee ci Minanul Baaxil Xadim da nga fa fekk Sëriñ Mahamadul Bachir di nettali Cheikh Adama naka la jaayante ak Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa da ko caa wax ne boo demee ci Minanul Baaxil Xadim da nga gis ne Sëriñ Mahamadul Bachir radiyallahu anhu maa ngi fay leeral ne Cheikh Adama ba mu ñëwee di jaayante ak moom xiina ataahu yubaayi'uhu bokk na ci li ko Sëriñ Tuubaa wax fa shammir anil ahli wal walad waqbal ilal daaril axira ilallahi wa daaril axira da ngay dëddu summeeku ci lépp loo xamante ni ak njaboot la ak àdduna moom na nga koy sori bul ci bëgg dara nga jublu sa borom tabaraka wa taala ak bis ak yowmal xiyaam te xam ne loolu rek moom moo lay jariñ ci noonu mu jébbal boppam Sëriñ Tuubaa jébbalu nag am na cëslaay ci wàllu ci lislaam ndax fi bidaayatil islaam mu bàyyaa ci arkaan yi la doonoon lislaam bi muy doog am mu bàyyaa dafa nekkoon ci arkaan lislaam mujj gi lañ ko nasx waaye nasx boobu nekkul nasx boo xamante ni dañoo raful xukm xataan amatul
ndax mutasawwif dañuy wax ni képp koo xam ne wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni képp koo xam ne faatu na te jaayante wut faatu na faatu jaahiliya mën nañu wax ne nekkatul rukn min arkaanil islam waaye ci tasawuf moom mu bàyyi mënu cee ñàkk moo tax képp koo xam ne dafa wax ne am murid la te amutub sëriñ wala nangu ko am kooku daanaka day war boppam wala day ware bi mu jaayanteeg sëriñ bi tamit sëriñ bi teg ko ci yoon wi ñi nga xamante ku jaayante ni muy mel ak yoon wan ko war a jaarale kon jaayante na ak sëriñ bi ngir mucc ci lépp loo xamante ni dëddu lépp loo xam ne day àdduna muy njaboot muy alalu àdduna te jublu ci suñu boroom ak bis penc te loolu foofu nit ki bala faa mën a jublu dañ am fu ñu koy jaarale ndax ñoom bi ñuy ñëw ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu maanaam ci furoodul ayn yi muy ni ñuy jullee ak ni ñuy wóor ak ñoo ñëpp dañoo nañ ci ak réer xamoon nan lan mooy charia waaye da ngay gis ne amoon nañ jàngoro joo xamante ni bëgg nañ ku leen taxale ak moom kon murabbi bi Sëriñ Tuubaa da ngay gis ne daf leen a taxliya maanaam lépp luy jàngoro yi rëy oj bu riya xasat yooyu yëpp dafa gis daf ko génne ci ñoom te ci taxliya ci la ko defee bi mu ko defee ba noppi nag lan moo ci tege mu taxliya leen am loo xamante ni da leen koy waajale ci wàllu wattaay maanaam def ci ñoom dëdd àdduna def ci ñoom dootoo jublu leneen lu dul sa boroom def ci ñoom dootoo gis sa bopp def ci ñoom xol bu sell waaye nag naka la leen yare ba te naka la ko yare ba def ci moom loolu te sëriñ bi ni mu ko yare mbaabu kajoor la dëkkoon te xam nga kajoor yi daa am nu leen ajoor daa am nu ko yàlla binde ñaare dañuy xaw a mel ni lu xaw a diis donte mën na noo maslaa loolu ak gis day am ci ñoom ci loolu sëriñ bi ni mu ko daan defloo bi ñu jaayantee ñu bëri moo tax sëñ bi mës a tas daara am na léeg-léeg nit ñi di ko firee ne daa tas daara ja jëm ci tarbiya mës a tas daara ndax ña fa nekkoon ay ndaw te toll ci jàng képp lañu man sëñ bi dafa continuer di leen jàngal lenn ci ay mbokkam ñooñu nag danoo aaje woon loo xamante ni moom la ñu mën a suturloo pour daara ji mën a continuer ci noonu Cheikh Adama bokk na ci ni mu bidaayatul xidma lim tàmbalee moom mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da ko daan wax muy génn di wut loo xamante ni daf koy indi ca daara ja ci noonu ci la defar ay mbuus ay gisee comme ni nga xam ne ñiy màjjaal ñi la ñuy def di wër tund wa bi mu tàmbalee di wër tund wi nag di màjjaal ak di liggéey di indi ci daara ja lenn ci ay mbokkam daan ne si xaaral man gonek tukulóor gi daanaka dana ko sànq rek dana ko dofloo ndax gis na ne dañoo leen ci ay mbokkam dañoo yaakaaroon ne war naa mën a jomb loolu daal di gàddu ay mbuus di wër tund woo xam ne fa la yoroo fa la juddoo waajuram yoroon daara jàngal ñu bëri nga xam ne loolu sëñ bi mi ngi raxas ci moom yëg sa bopp ci la tàmbali nag di dem di yalwaan ak di dajale addee ji màjjal di indi ci daara ji nga xam ne li ñuy wax xidma ci wàllu dajale aw addee ci yoonu murit mën nañoo wax ne moom moo ko fi njëkk a def ci noonu la sax liggéeyal sëriñ bi ba nga xamante ni nag sëriñ bi tamit wane na nam yoonam bi mu ko soseet kii moo njëkk a jaayante ak moom solo nañ ci ñu bari ñoo xamante ni ay mu arrixuuna la lil tariqa al muridiya maanaam ay historien lañ yoo xamante ni bind nañ lu bari ci histoire yoonu murid def ay conférence yu bari ku mel ni sëñ Moustapha Abdourahmane Lo saxal na ko ci am mbind ne wane ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind ci loxol boppam ñu naan awwalu man amana bihi wa baayaani Adama Gueye ki nga xam ne moom moo ma njëkk a gëm njëkk a jaayante man Cheikh Adama Gueye la de mbind mi gis naa ko pour ñu ne lu authentique la nag sëñ Moustapha Lo moom nee na loolu Sëriñ Tuubaa moom moo ko bind
waaye Sëriñ Tuubaa ni mu ku mu yar du bëgg ngay lenn lu yàq sa liggéey di jóge ci yow moo tax teewul dikkim daan dikk ci yow ci moom Sëriñ Tuubaa daf ko daan soññi ci mu ñàkk ci mu bañ a naagu ci mu bàyyi xel boromam ba bind ak xasida goo xamante ni ci moom waaye xasida googu mën nañoo wax ne ay wasaaya la maanaam ay ndénkaan la yoo xam ne ni da ko ci soññi te xasida gu gudd la waaye mi nga tàmbale xamdan di man qad awjaba suala an alladina karihu dalala musalliyan ala nabi ahmada bam xasida ga jeex waaye ci biir xasida gi ñu wolofal ko rek pour bañ fee nekk di guddal ci wàllu arab da ko ciy dénk mu ne ko foo man di na nga xam ne àdduna bi dajale ak njaboot ak jaamu ay jigéen andi wuñu fi loolu tax mu naan ko wala takun min abidi niswaani ci biir xasida gi bul bokk ci ñi nga xamante ni seen àdduna yëpp dañ koy jox di dajale takk ay jigéen di dajale ak njaboot ci biir xasida gi it ma ngi koy wax ne na nga nekk koo xamante ni da ngay jaamu sa borom foo man di nekk na nga nekk koo xamante ni da ngay wéttalikoo sa borom soo ko dee def da nga mucc ci biir ba xasida gi jeex mu naan ko wa kullu maa yaxulu bayna rabbika wa baynahu fatruk tafu gayraka lépp loo xam ne day dox sa digganteeg sa borom na nga ko moytu soo ko bàyyee rek da nga kawe sag maas kon gis nga Sëriñ Tuubaa ku mës ta bàyyi aw ñoñam dañuy daraja joo mën di am rek saa boo mëseen ñëw du la jay dalay delloo ci sa borom. kon daal nii la jaayanteeg Sëriñ Tuubaa sëriñ Mouhamed Bachir tamit mi ngi wan ne la mu jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa am na ko ndax ca biir Minanul Baaqil Qadiim ma ngi fay wax ne wa ma laazamahu samanan yasira ilan sharaha allahu sadrahu ab diir bu gàtt rek la taqoog Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa ba mu am al inshirahu sadri maanaam dënn bu ubbeeku ci lépp mu xam kan mooy Sëriñ Tuubaa te mutasawwif fi dañuy wax ne murid dañ koy xaaj ñetti xaaj daa am lu ñuy wax al muridu sadiq am al muridu salik am ki ñuy wax al murid al majzub murid moom mën nañoo wax ne moom dafa boole al murid salik ba pare nekk majzub ndax nit mën naa nekk muridu salik ba pare nekk muridul majzub maanaam murid salik mooy murid bi nga xam ne dañ ko jaarale ca yoon wa nii ngay jaamoo yàlla nii ngay woore nii ngay nangam tàggat ko cee tàggat ba nga xamante ni ci jaamu yàlla ci la yegge ca boromam kooku salik la ci maslak bi la jaar ci yoon wi muridul majzub nag mooy ki nga xamante ni dañ koo lemal yoon wi jaaru ci yoon wi dañ koo jël rek yegg ko mu yegg ci suñu borom kon kooku jazbu lañ ko defee moo tax am na ñu koy boole ci murid majzub yi ci murid majzub yi ci la bokk comme lu mel ni Serigne Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu ku mel ni Serigne Mbaye Sarr am na ñooñ ñu leen di boole ñooñ ci neen ay majzub lan waaye Cheikh Adama mën nañ koo boole ci majzub yi waaye ndax majzub mën naa dem ba pare ñu yéeg ko ba pare wàcce ko jaarale waat ko ci yoon wi te noonu la ko Sëriñ Tuubaa def bi mu amee ngërëmu Sëriñ Tuubaa te ku am ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek dana feeñ ci yow da nga jege sa borom loolu tax sëñ Mouhamed Bachir di wax ne bokkoon na ci bi mu amee ngërëmu Sëriñ Tuubaa ba yàlla ubbi ab dënnam ko amoon kashfu la te kashfu ci tasawuf dafa xaw a niroo xaybu te bokkuñu xaybu moom yàlla rek moom moo ko xam kenn mënu koo xam kashfu nag yàlla mën na laa wan loo xam ne keneen xamu ko waaye kashful na la wuññil na la kiiraay li ba nga jàkkaarloog moom moo tax boo demee ci usul yi ne sax dañuy saxal kashfu doonte sama classe gi nga xam ne seen aliwo guddut léeg la ñu jaawale kashfu ak xaybu sëñ Mouhamed Bachir ci Minanul Baaqil Qadiim mi ngi wax ne Cheikh Adama ko amoon kashfu la te mooy nga mën a nekk fii di xam lu sori di gis lu ñëwagut ak yooyu suñ borom mooy ubbi mbalaanum xijaab yi ba nga mën a jàkkaarloog moom kon yàlla mayoon na ko ci li ñuy tuddee karaama te karaama ak mu'jiza parce que benn la suñu borom mooy li muy jaarale ci ay anbiyaam di ko tuddee mu'jiza ngir nit ñi topp anbiya yi mën a dëgëral seen ngëm
daf koy jaarale ci suyuxu tarqiya yi ak tasfiya yi tudde ko karaama ngir ñi ni yar ñu mën a dalal seen xel ci yoon wi leen di jaarale. moo tax sëñ Mouhamed Bachir radiyallahu anhu ci Minanul Baaqil Xadim day leeral ci bokk ci li nga xam ne bokk na ci karaama yi ko yàlla mayoon mi ngi fay wax ne ci Minanul Baaqil Xadim ne bokkoon na ci li ko yàlla may koo xamante ni dafa amoon ak may ci saafara ay jàngoro te nim daan saafara jàngoro rek la xam ne bil mas wallam si la wax ne ci la koy def maanaam nit lu ko jàngoro bu mu mën a am bu ko mosaan a ñëw bu ko waxee da ci daan teg loxoom rek raay jàngoro jooju wér bokk na ci ay karamaat tamit yi nga xam ne yàlla baaxe woon na ko ci yar bi ko Sëriñ Tuubaa yar muy ku mënoon a xam lu dikk gud la ak di toog fi mu toog di yónnee fu soor di wax ay nit naan leen ñu di leen ay jëf joo xamante ni ba ko ñooña di def fekkewu ko waaye da koy xam woo leen di leen ko wax. sëñ Mouhamed Bachir tamit daana wax ne ci Minanul Baaqil Xadim ma ngi fay wax ne daana toog fu ci dëkk yónnee ci ay taalibeem yu soori di leen aaye jëw bu ñu tuddee nit te nekku fa nga xam ne loolu yàlla mayoon na ko mu di ko xam wax ne tamit daana woo nit fu sori dëkk mu ñëw mu ne ko baal lii loo xamante ni kooku daf ko doon def te ba mu koy def fekkewu ko kon loolu lépp ci ay karamaat yoo xamante ni yu mu amee woon la. ci karamaat yooyu tamit sëñ Mouhamed Bachir radiyallahu anhu mi ngi fay Cheikh Mouhamed Bachir mi ngi fay leeral ne bokk na ci ay karamaatam ku yàlla mayoon la ijaaba ci wàllu ñaan waaye ijaabaam googu gépp bu daan ñaan daan def tawassul ci Serigne Touba kon da ngay gis ne ñoom ni ñu wóole woon sëñ bi nga xam ne foog na ne seen diggante ak seen borom sax bu ñu jéemee def direct dem ci seen borom du ñu yegg mënuñoo def yegg ci seen borom te jaarewuñ ko ci sëriñ bi ba bu ñu daa ñaan seen borom sax dañuy def tawassul ci sëriñ bi. ci sëñ Mouhamadou Bachir radiyallahu anhu mi ngi fay leeral ne Samba Laobé ginnaaw bi nga xamee ne am na jafe-jafe ak tubaab bi ba tubaab bi folli ko ci suufus Kajoor nangu fan ko faloon yëpp mu xëy nekk ab baadool la fu ne mu jëm fa ngir bëgg ku ko ñaanal tubaab yi delloo ko palga sëñ Mouhamed Bachir radiyallahu anhu nee na dañ ko tegtal Cheikh Adama ne ko yaakaar na ne boo ca demee dana mën a nekk. muy leeral ci Minanul Baaqil Xadim ne bi Samba Laobé ñëwee daf ko dalal laaj ko lañ mooy soxlaam Samba Laobé ne ko ñu delloo ma suufus Kajoor ma yilif Kajoor rek laa bëgg mu ne ko boo demee indil tibal sa suuf sa indi nee na bi mu indee suuf si mu jël suuf si téye ko dana ko demal boo demee sa mébét dana am nee na bi mu demee rek diir bu gàtt tubaab yi woo ko falaat ko muy mustaamiroon yi falaat ko mu nekk dameelu Kajoor loolu nag yéem ko ba lenn ci murid yi di wax ne lii nu mën a nekke ñu ñëw laaj ko biñ ko laajee mu ne du dara damaa teg suuf si teewlu baatinu sama sëriñ ba Cheikh al Xadim radiyallahu anhu ñaan ci ne ko dellool Samba Laobé ak suufam kon loolu dañ ciy dégg ne mu bàyyi goo xam ne jaayante ku sëriñ te jaayante gi nekk dëgg ci yow soo defee tawassul ci moom rek suñu borom da la cay fekk moo tax sëriñ bu ma sëriñ boo jaayanteeg moom te muy dëgg ci yow yooyu yëpp da ko cee fekkoon ci jaayante gi mu jaayantewoon ak Cheikh Adama Gueye jaayante gi mu jaayante wu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci bañ a guddal rek ñu dellu ci tomb bi nga xamante ni tamit mooy bu mujj bi muy ak wala ñaari tomb yu mujj bi ñu wax leen lenn ci ak njabootam rek moom Cheikh Adama njëkk muy génn àdduna yàlla dénkoon na ko ay njaboot te ñi ci gënoon a ràññeeku bokk na ci Sëriñ Maguette yi nga xam ne moo meññ lu ëpp ci ak njabootam sëñ Maguette moomu nag ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Adama Sëriñ Tuubaa mi ngi dem ci géej gi di 1895 Sëriñ Tuubaa ba mu laataan dem dénkaane ne bu ñu taalibeem bii di Cheikh Adama Gueye du ko fi fekkaat mu dénk ko maam Thierno ak Sëriñ Mbàkke Kajoor ne bu jiitu jee sama ginnaaw li ñuy defal ab jullit na ngeen ko defal ci loolu it
lim daan liggéey lépp ginnaaw tukkib sëriñ bi da ko daan jox maam Thierno nga daan dugal ci taxawoo njabootuk sëriñ bi ñaari at ginnaaw tukkib Cheikh al Khadim radiyallahu anhu kon ci 1897 ci la noppaloo bi mu noppaloo sëriñ Mbàkke Kajoor ak Cheikh Ibrahima Faati ñoom radiyallahu anhu ñoom ñoo ko defal li ñuy defal ab jullit ba jébbal ko boromam ca Mbàkke Kajoor ci loolu nag lenn li mu fi bàyyi woon ci njaboot gi dañoo nekkoon ay ndaw ñenn ñi am ñu leen jël lenn ci mbokki sëriñ bi sëriñ Maguette moomu am na ñu ko jël ndax wax na ne sëriñ Maguette dafa nekkoon nit koo xamante ni nit ku sopp la woon ci ni ko yàlla bindee am na lenn ci mbokki sëriñ bi ñu ko jege lool ñoom ñoo ko jëloon bëggoon ko féetewoo boole ko ci seen njaboot maanaam def ko si yenn taalibe ci loolu nag ci la Seex Mabaabu comme que moom rakk la ci Seex Aadama nga xam ne bi fi Seex Aadama jógee moo bind ab lettre boole ko ab kaamil ak àddee yónnee ko sëriñ bi mu nekk tàgge ko jaal ko wax na ne kaamil boobu sax sëriñ bi bim ci la sëñ Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu jànge alquran ba tey kaamil bi mi ngi ci waa Daaru Minam bi mu génne àdduna nag ci noonu njabootam lenn ci mbokki sëriñ bi jël na ko Seex Mabaabu nag gis ne moom moo boole bokk ak Seex Aadama warta bàyyi ak njabootam muy dem faneen mu dem jëli ko ba xawoon naa jur ay ak ñàkk déggoo ko sax diggante mag lenn ci mbokki sëñ bi ñoo xamante ni mënuñoo jaar ci seen tur ndax ni jamono demee bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi tamit ba dellu njaareem am na ci lenn ci mag ñi ñëw ci Sëriñ Tuubaa di ko wax ak moom ci njaareem ba ne ko sëriñ bi tamit damay ñaan ba dooma defal ak ceex gu mel ni ceexu Seex Aadama Géey maanaam mu faatu rek mu léppam tas wax nañ ne wax jooju sax moo def aal Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa ne ko lu ma yëkkati ba mu taxaw lu tolleek ab sibru daanu weesu na ci moom ci la laaj nag njabootam googu bokk na ci ku ñuy wax sëriñ Moussa Guèye te boo njaare moom lañ daan tuddee sëñ Moussa Gaal nga xam ne moom moo yoroon lépp gaal yi nekkoon ci kër sëñ Tuubaa ci njaareem gi ak ku ñuy wax sëriñ Maguèye Jama nga xam ne moom moo meññ lu ëpp ci njabootuk Seex Aadama gi ku mel ni sëriñ Basiru moo meññ sëriñ Basiru Guèye mi nga xam ne moom moo dëkkoon foofu ci ginnaaw ko sëñ Ablaye Jaxate gi sëriñ Modou Guèye mi dëkk foofu ci corniche sëñ Cheikh bala nga faa yegg man mi moo jur sama waajur sëñ Tuubaa bi ñëwee daan ne na ngeen ma ko andil ñu ko andilee moo ko yar sëriñ Maguèye moomu kon ni mu tarbiya bàyyam boobu Cheikh Aadama la ko tarbiya ndax lu ci ëpp ci taawu mag ñi ñu ci bëri sëriñ Tuubaa moom moo leen tarbiya sëriñ Tuubaa moo tarbiya sëriñ Maguèye moom ba xëy sampal ko kër ci njaareem booy dugg kër gu mag am na génn kër goo xam gu ñuy def lu mel ni ñaari Baay Faal noonu boo weesoo daara sëñ Moon Bay Siise ji rek foofu moo nekkoon këram foofu la dëkkoon donte Touba amoon na fi kër moom sëriñ Maguèye moomu tamit sëñ Touba ko yar ba xëy daal di koy yeewi jox ko ndigal ak ab yóbbal ne ko demal sanc mu dem sanc benn dëkk bu ñuy wax Bayti mi ngi ci arrondissement bu Kayal sanc na beneen dëkk boo xam ne tamit ñu koy wax Daaru Gueye te moo gën a siiwee ci Wurkuñ ndax pël boo dendee ñoom seen dëkk daanaka dañuy nangu tur bi sanc na beneen dëkk bu ñuy wax tamit Madina te mu nekk ca boori Mbar yooyu tamit daan fa liggéey di andi sëriñ bi kon ñooñu ñooy ak njabootam ginnaaw bi mu fi bàyyeekoo kon xam naa dañuy tënk rek yamale foofu te jéggul nag ndax waxtaan ci koo xamante ni ci mag ñi nga xam ne dañoo jiitu woon ci yoonu Murid te yàlla defoon ñu jiitu woon ay at ci Zahir ci Serigne Touba magoon ko ci Zahir waxtaan ci ñoom yombul waxtaan ci ñoom taxul mu yomb ndax lu ci ëpp doo am ay maraaja ay masaadir yu dëgër yoo xamante ni da nga ci mën a sukkandiku te riwaayaat safawi rek wóoru di sukkandiku wax yi nga xam ne nit ñi dañ koy wax di sànni rek
moo tax lenn li nga am ci rek ci ay masaadir ci nga mën a sukkandiku muy ci mbindum sëñ Mouhamed Bachir ci lenn ci mbindum mag ñi kon ñu yemale foofu rek te ñaan lépp loo xam ne njariñ la ci yàlla def ñu jariñoo ko te bokk ko tey sant waa daara ji muy Samadiya te jiital ci sant gi sëriñ Abdou Samad Chouaïbou ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara ji di leen wax jërëjëf.